Le 20 septembre 55 à nos jours ci laa amoon permis de conduire nekk ci tali bi ba xëy retraité toog waaye loolu mu wax moom wax dëgg yàlla xëy na moom lay war a engagé waaye nag engagé wul ñi nga xam ne ñoom ñooy def transport interurbain ndax kenn ku ci nekk di nga moom ci nit ñi sa soxla moo lay yëkkati te it oto bu mag d'habitude guddi la daan faral di dox ndax moo leen di arrangé circulation bi ci la gën di yéese ci la gën a néewee de telle sorte que di nga boo jógee guddi googu mën nga koy daw ba bët set da nga sans pour autant nga sonn mën a yegg à temps fi nga yegg ak jàmm sa oto du tàng doo sonn. ministre bi man déglu naa ko démb mais ñaari xalaat yooyu mu joxe ñaari proposition yooyu mu joxe benn bi ànd naa ci muy permis à point. li ma ciy àndee tamit mooy balañ koy appliquer nay leer parce que war nañu xool ak sécurité bi taxaw ci télé bi parce que toujours dañuy am jàppante ak chauffeur si kooku boo bu ñu defee permis à point bi chauffeur bi jàppanteeg police bi mën na ko defal loo xam ne point mën na caa am mën na ko monter point ca fekk defut lu jar loolu kon balañ koy appliquer nañ ko xoolaat teg ko ci règlement yu wóor ba nga xam ne chauffeur bi bu tooñee ñu mën ko teg ci yoon mais tamit policier bi du ko tooñ wala gendarme bi di ko tooñ di ko ëpp dool di ko tefal ay point. ànduma ci man day gën a yokk accident yi man daal leen laa xam ne moom ànd naa ci permis à point yi mais loolu moom bu ko defee moom day gën a yokk accident ndax bu boobaa nit ñi dañuy profité 22h boobu mu wax oto yi léegi dañuy course dañuy dàqe mais bu leen bàyyee daal ñu bañ a am heure di daw 24h/24. def permis à point yi man moom loolu ànd naa ci chauffeur laa nag wax dëgg si yàlla mais ànd naa ci. permis à point daal dafa yarul kenn surtout fii ci Sénégal gi ñu yeewoo ndax ñoom xam nañu ñun xam nañu ñoom xam nañu luy basang koo fi jël permis mi itam ñu defal ko basang mu di la romb fii di daw guddeeg bëccëg te doo ci xam dara dégg nga li ci wér te wóor moo di. sanction yi moo war a wóor commission retrait de permis de conduire daan na am nga toog ay mois wala at yoo xam ne da nga door ko def wala ilaa nga def un accident ñu jël sa permis annulé ko nga dem repassé jiwaat waaye leneen li ci nekk daal man daal loolu laa gën a gis ne permis à point daal yarul kenn waaw nañu seetaat sanction yi mu gën a dëgër waaw ndax nit ki da nga koy woo yedd ko mu nangu nga xas ko mu nangu mu bañ nga duma ko. nit nag da nga koy yar nit ñi dañ leen a yarul moo gën bu ñu leen doon yar kon di nga am accident yi dina néew waaye bu fekkoon ni ku ci def dara ñu tëral la ci tali bu tàng bi sumi la diw la ba nga niin bot boo jógee cooc ci ngay def waaw lii man maa la ko wax loolu rek moo leen di moo koy dindi. permis à point it dinaa la ci wax benn maanaam ñu def ko ñu bañ koo def ku maam ndey ku maamul ndey muy particulier bi. ak nun taximaan yi ak ñëpp a ci yem ku ci def infraction boo xam ne nii daal jar na permis à point ñu yóbbu sa permis à point te bañ cee wax ne kii particulier la yor wala kii lii la yor wala lii ak laa nañ ci yemale ñëpp daal man daal loolu moom question boobu ànd naa ci bu baax a baax. arrêté taxi yi 22h bi xalaatam la moom mais balañ koy defit nañ ci waxtaan parce que loolu gis naa ne man day yokk soog parce que tey man bu ma yebee fii tey war a dem Touba war fa fanaani sama kër ñu ne 22h maanaam bu jotee man fu ma fekk damay taxaw bu boobaa man damay yokk sama heure la ma daan daw bu ma doon daw 100 damay def 120 130 parce que damay bëgg balaa 22h ma dugg Touba kon xam nga lu daw xel moom yokki xel day yokk soog loolu rek moo ci problème bi.